assalaamu aleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk jullit yi ngi leen di nuyu di ziyaara di balu àq tey bal àq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole bal seen mbokk Gora Samb ñu fas yéene àndaat ak yéen ci darsul Laxdari bi ñu miina ànde semaine bu nekk tey war a nekk sunu fukkeelu daje ak juróom-ñaar maanaam 17e leçon la tey waaye tolloo it ak 13e page muy fukkeelu xët gi ak ñett ñu ngi tolloon ci wàllu laab tey nag mu soppi waxin indi weneen waxin ci wàllu laab te muy nit ki nga xam ne yorul njàpp digganteem ak alquran sun borom tabaraka wa taala def ni innahu la qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al mutahharun yàlla daf ni lii de alquran ju tedd la joo xamante ni ñu ngi ko def ci piire aar ko ku yorul koo xamante ni laabul bu mu ko laal borom Laxdari nee na faslun lii bunt la buy teqale wax ak morom ma nee na laa xellu du dagan li xeyril mutawaddi ñeel ku jàppul solaatun muy julli ku jàppul daal daganu ci moom mu dem di julli nit ki dafa war a jàpp sooga dem julli ji su fekkente ni nag am na ngant lu ko tee jàpp am na luy remplacer njàpp ma mu def loola ba tey wala tawaafun du wër kaaba ga ki jàppulit du mën a dem di wër kaaba ga ko koy tere na jàpp dem wëri kaaba ga moom itam wala masu nusxatil qur'ani du laal kaamilub alquran bindam alquran ñu bind ko ci kaamil du am sañ-sañu laal ko ñu bind alquran mu nekk ci kaamil amul sañ-sañu laal kaamil booba al azim alquran jooju di aji màgg te it wala jildiha du laal der ba amul sañ-sañu niñ daan def lalub der teg ci kaamil nga xam ne der boobu moom lañ koy ëmbe bu ñuy déplacer kaamil bi amul sañ-sañu laal der booba kees yi ñu koy def moo ko remplacer tey kees gi nga xam ne ci biir lañu def alquran ji boo kees googu amoo sañ-sañu yëkkati ko te yoroo njàpp loolu mooy wala jildiha laa bi yadihi amul sañ-sañu laale ko ak loxoom wala bi udin te amul sañ-sañu laale ko ak bant manoo jëlu bantit gis ni man amuma njàpp waaye fii nga xamante ni fii la kaamil bi tege bëgg naa ko fi randale waaye xaaral ma jël bant bi puus ko wala diit awma njàpp waaye fi kaamil bi tege bëgg naa ko àndale xaaral ma jël big bi àndale ko wala yeneen moo tax mu ne laa bi yadihi amul sañ-sañu laal ko ak loxoom wala bi udin te it amul sañ-sañu laal ko ak bant wa nahwihi ak yu ko niru mu ne ilal juz'a lu dul ab xaaj bokk min xaaj ci kaamil ba xam lii ñu xaaj ñaari jukki par ñaar wala benn par benn nag mën nga ñëw jël ca benn jukki wala nga jël ñaari jukki maanaam ab xaaj te bu boobaa waaw moo taxoon ilal juz'a lu dul ab xaaj min xaaj ca kaamil ba te bu boobaa al mutaallama kay xamlu fii ca xaaj booba moo sañ loola waaye ki ci jàngul defu ci lenn mu tege rek bu boobaa na ko fa romb waaw wala masu lawhil qur'an waaw du laalit alluway alquran alluwa ji nga xam ne bind nañ ci alquran rek moom it bu ko laal waaw wala masu lawhil qur'ani du laal alluway alquran al azimi alquran jadi aji màgg moom itam
xan ju tedd ji ju màgg ji àlluwa ja tedd ndax teddaayu alquran waaw àlluwa ja tedd na ndax àlluwa kat day dem ci garab rek wala yu mel noonu yat kiy jàngaleet sañ na laal àlluwa ji te yoru njàpp waaye la gën nag ci ñii liñ leen koy may la cay ngëneel mooy mu dem jàpp ji soog ko laal am na nekkee ca daara ja sëñ bi daan na wax lu mel noonu bu dara desul lu jàng mu ne jàpp ji leen dem jàpp ji doo ko ñëw toog commencé jàng mais noonu kon kiy jàngale mu jàpp soog commencé jàngale waaye kiy jàngit mu jàpp soog a commencé jàng ok bu ñu ko deful nag bu boobaa du tee ñu may leen yooyee yu wàññeeku ya la nga xam ne du kaamil bu mat ñu laal ko waaw moo tax ki nga xamante ni mooy jàng la wax fii ca àlluwa ja aw muallimin wala ka nga xam ne moo koy xamal muy ko koy jàngal yu saxihuhu ka nga xamante ni ma nga koy wéralal xam nga mooy ki nga xam ne bu gagee moo koy gàgganti ki nga xam ne bu dëngalee moo koy jubbanti kooka sañ naa laal àlluwa ja te yorul njàpp waaw naa laal àlluwa ja kooku sañ na koo laal te du yor njàpp mu yëkkati jeneen wax mu ne comme laal alquran ci lu dul njàpp bàkkaar daf caa nekk loolu moom la jàngale ba bàyyi kon nit ki bu laalee alquran te yorul njàpp dafay am bàkkaar léegi nag te dañuy wax ne xale duñ ko bindal bàkkaar waaw xale bi laal alquran nag ñu ne bàkkaara nga ca nuñ koy firee moo tax bi ne wasabiyu atteb xale fii masil qur'ani ci laalam alquran xale bu laalee alquran atte ba kalkabiri comme mag te mooy moom magayam maanaam bàkkaar ba cay fekk mag bàkkaar bay am ci mag bu laalee kaamil alquran te yorul njàpp bàkkaar ba ca nekk bàkkaar boobu moo nekk ci xale bu laal kaamil alquran te yorul njàpp waaw lii teqale bi nag mooy wal ismu bàkkaar ba ala munawilihi lahu aji saxla di ñeel aji jottali loom maanaam ki nga xam ne nee na ko jottali ma kaamil bii ki toog laaj xale bu mëtta am bàkkaar ab kaamil te xale bi yorul njàpp bàkkaar bu ca rot ca kawam lay ñëw waaw bu fekkente ni kenn laaju ko ñu ne aji sàggane ja kaamil ba teg ko ci bërëb boo xamante ni xale joti na fa ba jël ko kookee la mu def moom la bàkkaar ba di ñëw ci kawam ndax mooy mag moo sàggane alquran ja ndax li ñuy wax rek waaw fa nga denc gaa yi fa ñu denc seeni koppar xale jotiwu fa waaw fa ñu denc koppar xale jotiwu fa moo tax boo yoree alquran nga teg ko tegin woo xamante ni wu zahire la ba nga xam ne bu doon alala mën nga koo ñàkk bu ko xale laalee bàkkaar ba topp la waaw kay ñu noonu xale yi kenn joxu leen code yi compte Orange Money yi seen code yi kenn du ko jox benn xale waaw yu bëree bëri am nañ ko ci seen téléphone waaye code bi kenn du ko joxe mi ngi noonu waaw kon comme sàgganewuñ code yi nag ba xale yi jot ci noonu la ñu waree fonke alquran ji ba xale yi duñ ca joti xam ne wal ismu bàkkaar ba ala munawilihi lahu aji saxla di ñeel aji jottali loom waaw mun nag waman salla képp ku julli bi xëyri wudu in ci lu dul njàpp kii di dafa julli te jàppul te loola kat amidan mooy aji tay ko moom daal julli na te jàppul kii nag foofu moom kaafirun jëf na jëfu yéeféer maanaam lii muy def nii du ab jékkul woon ci deru jullit lii jëfu yéeféer la waaw la ko mag ñi doon firee kaafirun sax baat bi boo ko firee ci kaw rek mooy yéeféer la waaye mag ñi ak seenu ko mën a jàngale ak seenu dégg alquran waaw xam nga alquran dafay wax ne maanaam ki ab jullit dafa bëgg jullit ba bëggul ku ko génnee ci jullit
waaye yéeféer bi dafa bañ maanaam ba bëggul ku ko jullit bi bëggul ku ko yóbbu ci yéeféer waaw yéeféer bi dafay bañ jullit ba du bëgg ku ko yóbbu ci njullit mi ngi noonu moo tax kon comme ab jullit la ñu bañ ni carrément rek yéeféer la waaye ñu ni jëf na jëfu yéeféer la mu def ab yéeféer a koy def kon wal iyaadu billah mucc ma nga ca sunu borom tabaraka taala ñu ngi koy ñaan na kon mucc ci loolu yal nañu yàlla musal kon ci di def loo xamante ni dañ naan lii ci ab yéeféer la jekkoon mbokk yi xam naa ñu ngi ñëw ci résumé bi incha allah kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla na sunu borom tabaraka taala dafa ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.